waaleykum salaam Authentique Pro ñu ngi leen di ziar di rafetlu seen teewaay ñu ngi nuyu tamit sénégalais yëpp nga xamante ni ñoo ngi teewlu émission bi di nuyu tamit doomu ginnaaw raay bi nga xamante ni ñoom ngeen fekk si di jël nuyoo bi di ko teg ci sama waajur bu góor Alaaji Mor Ndiaye mi nga xam ne mooy imam mu koñ bi wax dëgg yàlla di yar ñu si njub di yar tegtal xale si dëgg jàngal ko kër wala extra extra ñu jógee foofu ñu ngi nuyu tamit suñu wasila Cheikhuna Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye mi nga xamante ni moom moo ñu xamal leeru maarifatu billah ñu ngi nuyu Sénégal yëpp daal yéen a ngi Cheikh Yoro Ndiaye nii ak Authentique Pro. waaw Cheikh Yoro dañoo ñëw fii ginnaaw raay ñu dégg ñu lay woowee benn tur le fils du maître du monde loolu nag nekk tur boo xamante ni man moom xaw na ma jaaxal ma ni naa la laaj loolu maanaam tur boobu fu mu jógee. waaw tur boobu mi ngi jóge ci bëgg bi ma bëgg xam-xam rek di dox xam-xam xam nga nit bu njëkk da ngay xam yàlla rukku dee fii kër xuloo werante waaye da ngay toll foo xam ne da ngay xaritoog yàlla da ngay déglu yàlla maanaam say xam-xam di jóge ci yàlla suñu borom léegi nag soo demee ba géeju nag ci xam-xam peese sa bopp da ngay xam ne amoo fi morom de moo tax ñu tuddee ma le fils du maître du monde amuñu morom fii si Sénégal lu tax nag dinañ ko wax te dana du jug lu tax sama wax ji lu tax ma wax mooy que dafa am engagement boo xamante ni ku nekkul la maître wala le fils du maître mënoo koo jël ban engagement laa jël mooy Sénégal damaa bëgg Sénégalais yëpp am kër engagement boobu laa jël damaa bëgg Sénégalais yëpp di dawal oto bu rafet damaa bëgg dëkkuwaay yi mel ni dëkkuwaayu Europe damaa bëgg Sénégal bëri xaalis loolu ndaw ñu yor xaalis loolu te loolu ci xam-xam laa koy defee xam-xam boobu noonu nag mooy xam-xamu maarifatu billaahi mooy xam-xamu xam yàlla xam-xam boobu mooy alxuraan yuutil xikmatu man yashaa'u mooy xam-xam boobu ñu doxoon yonent yàlla aadama muy sirru laa ilaha illallah léegi xam-xam boobu nag mooy solution wu jamono góor jigéen bi lu muy yées su tuubee yàlla baal ko yàlla ko baax la agresseur bi lu muy yées su tuubee yàlla baal ko jamono lu mu yàqu nit ñi lu ñu bon ku ci tuub yàlla baal la moo tax du ma xas jamono damay bàyyi jamono noonu mu nekk jamono waaye li muy tegtal jaam yi mooy am na benn xam-xam bu ñu war a xam muy xam-xamu laa ilaha illallah ak sirru ba sa biiram loolu soo ko xamee da ngay am xam-xam moom macha allah da ngay bëri xam-xam. xam-xam boobu lu muy def ci nit ko nit xamee ndax tamit farata la nit ki xam ko wala. waaw farata la de xam-xamu ruu la xam nga ruu mbir la moo xamante ne nii. moom la ñuy wax xam-xamu xam yàlla. xam-xamu ruu. man je pense que xam yàlla mooy jàng alxuraan jàng comme xadis yi comme niñ koy defee julli xam woor pour man loolu mooy xam yàlla. waaw xam julli baax na de xam woor baax na de xam nat asaka baax na de xam nat murum koor baax na de la ci yonent yàlla Muhammad fa yàlla tolloon nag yonent yàlla Muhammad ba koy wàcceelu yooyu noonu xajul sax si émission bi mais Muhammad nit la woon koo xamante ni yàlla maanaam lépp lu nekkoon nóoroon ci boppam da koo taaloon Muhammad da doon xam lu nekk ci kaw asamaan da doon xam lu nekk ci suuf da doon xam lu nekk ci géej da doon xam te loolu mi ngi ko amee woon ci ubbi bu ñu ko ubbil yàlla inna fatahnaa laka fathan mubiinan xam yonte dañ ko ubbi inna naka ñun yàlla fatahnaa dañ la ubbi fathan ubbi mubiinan gu wér li yaxfira ngir ñu jéggal la laka yow Muhammad maa taqaddama lu jiitu woon min zanbika say bakkaar maanaam dafa am benn ci say Seydina Muhammad mos naa am bàkkaar ñëpp ko am bàkkaar boobu képp ku judd si kaw suuf doonoon yonent doonoon xut bi doonoon xaw si doonoon koo mën a doon dalay topp parce que li nga wax nii rëy na xam nga nit ki bu jugee si yàlla nekk liir ñu ne liir bi yàlla rek la xam yàlla rek la xam moment boobu liir bi su la sawee du sawee moment boobu liir bi su la demee ginnaaw kër du sawee léegi ñu jékki-jékki rek liir bi commencé moytu ay muus commencé naa xam ay muus commencé naa am ay xar commencé naa xam yaay te xamu ko woon mi ngi woon si aalu fànnaaxu moom yàlla rek la doon gis moom ruu bi léegi bu demee ba nga xamante ni nag liir bi wàcc na ci aal boobu mu nekkoon di gis yàlla kese
léegi commencé naa xàmmee weenu yaayam commencé xàmmee xetu yaayam léegi moment boobu noonu yàlla da koy nëbbu dootul gisati yàlla bi mu doon gis si boppam moom liir bi léegi nag ku jaarul si liir. ñëpp jaar nañ ci. moo tax ñëpp la topp Muhammad alayhi salaam moo yàgg na màkk ñu naan ko al amin al amin al amin al amin al amin ku jub ki ku wóor ki ku jub ki ku sell ki daawul def yooyu yëpp yaa may comprendre moom léegi waa màkk doon def naan sàngara yeeg tux yeeg daaw si def dara fa selloon du lekk xaalis jaam doxaanu deful dara ñu xëy benn jour nii rek ñu tëj ko defal ko fatxu boobu ma la wax mooy ubbi sa dënn googu léegi nag xam yàlla nag bu saa wasaaroo na si dëkk bi li may wax sama mbokk sëriñu maarifatu billaahi yi ndax léeg-léeg ndeysaan xam nga man soo ma wonee taalibe nit xam fa lañ toll ku ma woon yar ak teggin dañ lay yéegi ci xam-xam soo ma wonee akum taalibe ma nëbb la xam-xam. mais dama gis tey Sénégal bu fekkente ni côté diine moom bëri na fi ndax kër yi bëri nañu ndaw ñi tey ñoom ñëpp am nañu sëriñ et cetera mais ndax est-ce que tamit mais teewul dañuy gis ni ba tey yàqu-yàqu bi ak jikko yi dafa des te ñëpp pourtant ñëpp a ngi am sëriñ tey loolu lan mooy solution bi. xam ndax mbir mi foofu la. xam nga tey nit dina woote yàlla sax këram paan masuma laak ñi nga xamante ni ñamuñu yàlla Sëñ Tuubaa da daan jàpp jaam raxas xol bi. ba xol bi set mu jàpp jaam boobu yeggale ko ci yàlla loolu xam-xam la koy defee Alaaji Maay da doon jàpp jaam raxas xol ba mu set yóbbu ko ci yàlla mu xam yàlla jaam boobu su xamee yàlla day nekk nit ku baax man fi mu ne ñemetuma ñemewuma jëw ñemewuma ko ñemewuma wax si ginnaaw nit ñemewuma lekk xaalisu nit ñemewuma tëdd ak jabaru jàmbur ñemeetuma ko xam nga lu tax. kon politiciens yi bu ñu la woowoon nii soxla la war la jox xaalis comme ni ñuy def gars yi da ngay bañ. waaw xam nga lu tax. marabu yi rek ko fiy def. waaw soxla naa président nag danaa lu public du Sénégal xam nga lu tax ma soxla ko pour ñu ànd ma won ko fu ñuy démarrer liggéey xamante na mos naa xamanteeg Malick Gakou ku baax la mosoon naa xamanteeg Aminata Lo ku jàng la ku tàng la borom bopp bu kawe la macha allah. lan mooy projet wu Cheikh Yoro le fils du maître du monde kay lan mooy sa projet pour dimbali ñi nga xam ne tey ay ndaw lañ. la ma doon wax ay at laay waxaat man du ma daw du ma arrière yàgg naa kaa wax gars yi yaakaar ni ay waxi kasaaw laay wax mooy Sénégal pauvre moo fi war a jóge ci nii wala ci nee nit ñi dañoo war a am kër. nit ñi dañoo war a am ay liggéey yu baax nit ñi dañoo war a génn situation yi ñu nekk xam nga lu tax loolu man loolu la ma yàlla xamal. yow ci sa côté ban lan ngay bay ba maanaam li ma bëgg a wax mooy ci fànn boobu ban waar nga ciy bay. waaw maanaam moo tax gis nga guerre bi du ay saaga président guerre bi du loolu xeex bi du loolu de xeex bi du taxaw fee wéy président dafoo fi dara wéy président du loolu de xam nga président nan la mel. dafa mel ni papa si kër ma jàngal askanu Sénégal ñu bàyyi loolu parce que loolu reewande la quoi baaxul te daf leen yàqal rek waxuma ngir bëgg xaalis président man namuma dara man yàlla rek moo fees sama xol bii lijjantiwuma ko am xaalis nii wala ma lay ñeeni wala di la gis mais sama génn moo tax ma la sànq commencement génn bi population bi moo tax ak président xam nga ba ma wax naa la population bi li tax yàlla nëbbul leen xam-xam mooy jikko yu tilimi gis nga ko boo xoolee si pays yi kawe yi sax ay Europe ak France ak yooyu boo xoolee tubaab bi amuñu jotu nit duñ lijjanti nit faalawul nit ku si nekk parce que dañoo jóge si suuf monde bu suufee dem si monde bu kawe man foofu laay xaar sénégalais yi damaa bëgg ngeen changer seen mentalité yi rapidement parce que dafa am lu ma bëgg si réew mi dama bëgg ngeen am xaalis. loolu tey luy solution. léegi ñun bañ nekkee ay borom xam-xam xam nga borom xam-xam waru jékki-jékki rek def loo xamante ni dañ koy scientifique bi danaan ko lii waroo ko def wala état na ko lii waroo ko def wala naa nga duñ doxee noonu dañoo dem légal mooy dañoo créer donte suñu xaalis bëriwul suñu xam-xam moo ëpp suñu xaalis yaa ngi comprendre fexe nañ ba kurti ba jubóog askan wi ñu nekk muy waa ginnaaw raay mooy fii képp koo fi gis pare na pour ñu ànd liggéey fii maire yeeg yëpp pour ñu développer dëkk bi nag waxuma pour dajale leen pour jaay leen président wala ma jaay leen beneen politicien. ci ban fànn nga leen bëgg a woo ci liggéey.
mais dama laa woon GIE ne la nit balaa moo liggéey si réew day légal bëggul doo tooñ yoon ñun suñu GIE nañ ko liggéeyee ñu ko tëggee am nañ droit wu laal lépp luñ bëgg a laal. mooy ndaw ñi yëpp ku xëy na nga ut foo kurti kurti ba koroog ngay mën a dajeek man ma dimbali la li ñu lay dimbalee mooy créer nañ benn GIE won naa leen ko sànq GIE bi nag dañ ko tëggee noo xamante ni ñun mën nañ liggéey luñ neex te sénégalais yi mënuñu leen a dimbali rek te ñëwuñu si man te ñëwuñu adhéré ci GIE et développement GIE bi GIE et développement lañ ko tuddee yàlla ak yokkute. yàlla ak yokkute soo gisee ma ne président mi ngi liggéey ndaw ñi dañoo takk seen bët yàlla takk seen bët ministère de l'énergie xaw ma turam de mosu ñoo gisante waaye liggéey jokkale nañ ci kayit à travers suñu benn partenaire Touba Ewel ne ñëpp di jënd seen gaz ndax ñooñu wax dëgg yàlla ay société la moom dañuy jàppale population Sénégal ku bëgg a liggéey si wàllu énergie ñooñu ñoo ma jàppale ba ministère de l'énergie may ma agrément wu ndigalu liggéey ci wàllu hydrocarbures exploitation l'énergie état liggéey na wala liggéeyul su liggéey loolu dinaa am loolu man su liggéeyul woon du ma am loolu kon état mi ngi liggéey. beneen bi moom mooy que dañoo bëgg a dajale ndaw Sénégal yëpp ci benn banque bu ndaw ba koroog ñuy am banque bu mag te loolu ba ñu ko soxlaa ba ñuy doxee suñuy ndaw yónni leen ca ministère des finances pour ma wax la ne ministère yi ñu ngi liggéey ministère des finances dafa ma jox document bi pour wax ñu ngi liggéey su fekkoon liggéeyuñ duñ ma jox lii tamit kon Macky mi ngi liggéey léegi nag président la ñuy waxal directement ñun xam-xamu defar réew moo nekk suñu bopp te si yàlla lañ ko jëlee yow nag président de la république da nga koo jàng ji si kayit yi soo bàyyee ñi nga xamante ni ñoo ko jëlee jee ci yàlla yàlla day taq say bët billaahi wallaahi taalaahi Ablaye Wade moo la ëpp xam-xam moo la dàq jàng moo la yar yàlla daa taqoon ay bëtam maa ngi koy gis nii réew defar réew yàlla jaww la jox neel benn yàlla jox na la suuf ñaar yàlla jox na la géej ñett yàlla jox na la ay garab ñeent yàlla jox na la ay rab yu am ñeenti tànk juróom yàlla jox na la ay rab yuy naaw juróom benn yàlla jox la juróom ñaareel ba muy doomu aadama léegi président yow laay laaj suñ la joxee réew fooy tàmbalee si lii la yàlla dénk ci alam bi loolu su la nitu yàlla yi jàllalewul doo ko xam mukk loolu benn nit laa gisoon mu laal ko defar réew Bougane Gueye Dany ma ne oh génne naa sama loxo Bougane gis na ko fàtte defar réew ah nekkaat si samay jaay samay ginaar di nekk di ma jékki-jékki gis Bougane teg ko ma ne kon affaire bi man maa ko war a defar réew fa am commencement population bi bu ñu sori seen président bu ñu xëccoog président bu ñu saaganteeg moom nañ dem defar seen i association wala seen i GIE seen i affaire président bi tamit fexe nu mu jegee askan wi waaye tamit dafa am projet bi koy tijji Sénégal projet bi koy yóbbu si ay milliards boo xam ne askan wi ñoo ko moom tey maag président te ñu juboo woon ñu war a tëgg projet ma fexe bu jubale ko askan wi ñu war a tëgg projet boobu du ma ko moomal la de France du ko moom Amérique du ko moom Chine du ko moom Japon du ko moom mu koy moomale Sénégal su paree ma liggéey ay milliards mu teg bëtam billaahi wallaahi barki laa ilaaha illa barki Cheikhouna Cheikh Mouhamed Al Amin ñu jox ko réew mi ñu dund parce que réew mi mérité wuñu lii ñàkk xam-xam moo waral tey taq bi ñu yàlla taq seen bët moo tax xiif yi nii mar nii président tey boo iboon xolam réew mi yegg ci kaw rek mooy nekk si xolam président bu ñu jox mais yàlla mooy taq sa bët xam lu tax yàlla taq sa bët xaas jàmbur boo si laalee benn 1 franc yàlla nëbbati na la xam-xam waxuma la président ba ministère am moom su jëlee benn 1000 francs ci xaalisu Sénégal jox nit weccet na ko jëndal ma fee cigarette wala meew wala dara mu jëndal ko mu may ko mu des 350 mu may ko weccet bi yàlla dina nëbb ministère ba la mu war a def nëbb président ba la mu war a def. tax dañ ko woo may. waaw xaalis bi xaalisu Sénégal la xam nga xaalis Sénégal dafa am fu muy dajee maanaam dëkk bi ay milliards fi ne mais dëkk bi yëpp ñoo ko moom nag dañ koo dénk kenn Macky
léegi Macky bu si coppatee som yàlla taq na bëtam léegi da koy bàyyi bu mu nekk si transport bi bu subaa mu nekk si mbay mi gannaaw suba mu nekk si wàllu terrain bi gannaaw suba mu nekk si wàllu lële bi lu nekk da koy def ba sonn wàcc Sénégal du mës a dem mais te li gën a garaaw li mu la wax nii su Sénégalais yi ñëwul su Sénégalais yi ñëwul wuyu si lii may wax billaahi wallaahi wataalaahi fii ba seeni sëtaat dañuy pauvre. wuy si xam-xamu yàlla bi ñu leen. xam-xamu yàlla bi ak xam-xamu développement xamu ñun ba ñu xamee yàlla dañoo formé waat si développement la ñu xam la ñu jàngee suñu kër bàyyi xam nga tey nga nekk si kër goo xamante ni borom kër ga maanaam moo comme li ma wax président papa la borom kër ga moo téye courant bi ndox bi affaire yi noonu te dara du arrêté njaboot gi di gën a bëri dara du arrêté ñun si kër googu la ñu yaroo ñu jàng loolu suñu bàyyi jël loolu yokk si lu ñu xam ici en comprendre dem kër Cheikh Mouhamadou Lamine Gueye mu xamul ñu ruu ma wax loolu ma xaw a waxaale tuuti si ñuy woote yàlla képp ku yor taalibe jox ko wérd muy wérd di wérd di wérd nga def loo ko lépp mu nekk taalibe pire won ko ruu soo bëggee noppaloo ak moom sëriñ bu wane wu ruu wane woo yàlla de ma wax la ko tey loolu day dofloo taalibe nga koy xamal ruuxu yàlla bi mu xam fu ruuxu yàlla bi nekk si moom mu mën a connecté wu ak moom quoi soo gisee ñu naan kii dafa doof yàlla bi dafa yéeg kii kurum wala kee jël na wéru doof parce que xam-xam bi war a complété si yow duñ ko complété bul gis nit si àjjana ak safara àjjana tubaab bi gis nañ ko safara tubaab bi gis nañ ko de scientifique yi am na loo xam ne xam nañ ko de da ngay wan nit ki ruuxam mu jubóog ruuxam man li ma lay wax si développement si sama ruu lay jógee waaye nag ku ma utal départu xam-xam boobu suma wasila Cheikh Mouhamadou Al Amin xam-xamu ruu la ma xamal mooy dugg si biir di xam-xam léegi nag suñ ko nangoo nag li may wax nii ñoom suñ ko nangoo li may wax yàlla rek moo tax may wax suñ ko nangoo dañuy riche di riche ba seeni sëtaat dañuy riche di riche sama xam-xam ci yàlla lay tukkee. Cheikh Yoro maanaam li ñu cëralee ci waxtu jeex na te waxtaan bi macha allah am na solo lool ñu la doon laaj sa kàddu gu mujj lan la. président na ñëw ak askan bi ma woon leen liggéey bi ñu tàmbali liggéey bi président bu fekkee bëgg na réewum te man soxlawuma xaalis soxlawuma kër maa ngi lekk maa ngi naan maa ngi sànni yarkatu ginaar laa dama am lu ma yàlla xamal si defar réew métier yooyu maa ngi koy jàngal booy ñu xam ni ñu amee xaalis kon xaalis namuma ko quoi politiciens yi moom musa àndal yëpp suñu ma mayee xaalis su ma taxaw laa koy maye li may wax président moom mooy que na ñëw ma wax ko démarrage defar réew moon ko fu ñuy commencé mu am fulla nag commencé foofu noonu bu amul fulla te am naa caractère gis naa caractère boobu si Macky askan wi tamit nangu dëgg yi yu ma leen di wàcceel ñu nangu dëgg yi mu leen dox yóbbu leen si développement soxlawuma nekk président dinaa ko créer dinaa créer ku ko doon nag soxlawuma nekk maire mais dinaa créer ku ko doon soxlawuma nekk député dinaa créer lu ko doon soxlawuma yor benn ndombay tànk si réew mi mais dinaa créer ñu def doone loolu à travers suñu GIE bi dañ koy yéegal nañ am papier yu ñu bëgg yëpp pour laal réew yaa ngi comprendre wax mais na président ñëw ñu won ko lan mooy liggéey bi askan wi tamit dañ bàyyi xel Sénégal instant yi dañoo toll si yëkkatiku waaw dañ ko bàyyi xel waaw jug nañ te dootuñu taxaw bu ngeen ñëwee nag day gaaw bu Sénégalais yi ñëwee président ñëw day gaaw trop waaye bu président ñëwul tamit aussi population bi ñëwuñu ñu ma am fii biir ginnaaw raay ma tàmbaleeg ñoom liggéey dox dem heure bu ma paree baax na mais bu Sénégalais yi ñëwee 5 ans réew juróomi at lañ ko war a defar mu pare xanaa xam nga soo passé juróomi at pare nga si. juróomi at 5 ans 5 ans nga war a jëlee réew mi si xiif yóbbu jëlee leen si ñàkkum liggéey 5 ans la mais bu yàlla taxee say bët mënoo si dara ñoom nag nañ nangu ni carrément man nangu naa science nangu naa philo nangu naa médecine nangu naa lépp lu ñuy jàngale université nangu naa lépp lu ñu organiser si wàllu gouverner accepté naa ko quoi parce que loolu xam-xamu yàlla la ñuy jàngale université xam-xam buy tukkee si yàlla la loolu yàlla moo ko organiser accepté naa ko te médecine laa si gën a sax bëgg nii loolu damay toog médecine ñu toog di def ay kii ma koy laaj jëmm ji nii nangam ak sàngam création wu yàlla loolu xam-xam la noonu ma accepté nag seen xam-xam
dàquma maanaam su ma nee damay jëlee xam-xam yàlla si damay jëlee sénégalais si pauvre si yàlla su ma dàqee éducation rek du ma ko mën kon dàquma dara éducation. nga def sa kàddu gu mujj nga tàggootoo ñu tëj ba beneen yoon. waaw maay wax sénégalais yi ñu muñ te xam ne yàlla mi ngi seen kaw yàlla bàyyiwu leen de yàlla fàttewu leen de yàlla parewul pour xiifal leen de yàlla parewul pour maral leen xam-xam rek mooy daw jàmmam bu xam-xam dawee rek ngeen riis waaye kàddu gu mujj gi may wax mooy président moom lay neex mu ñëw astaghfirullah yàlla sax lay neex mu ñëw wa ma tashaa'una illa an yasha allahu rabbul alamin yàlla lay neex président ñëw na Yoro kaay yow yaa ngi la solution ñëwal yàlla lay neex yàlla def loolu. beneen bi mooy ñuy sant suñu wéyjur bu góor bi nga xamante ni mooy imaamu koñ bi waaw ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax jàngee nañ ci këram lu bëree doole beneen bi suñu bujj gi beneen bi mooy sama wasila nag Cheikh Mouhamed nga xamante ni maanaam mbiru ruu la ñuy waxtaanee saa su nekk maa ngi koy ziar di ko bégee di ko wax yal na yàlla yokk mbooloo mi yal na yàlla dëgëral taxawaay guddal fanam yokk ay maqaamaam bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. waxtaan bi neex na.